ki nga xam ne dafa sàggane rafetal jëme ci ñaari wayjur yonent bi wax ne kat kooku am na mbugal mu koy xaar waaye mbugal moom ci àdduna lay commencé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما gannaaw loolu mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bu am solo fii ci ëtt bi nga xam ne moom mooy Aska TV di profité di leen wax ngeen gën a abonné ci site bi waaye di like vidéo yi di ko partager ngir ñëpp mën ca jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lu baax de boo ko tettalee ay nit yow da nga ci jële ab yool ab dallul xayri ka faa'ilihi kon nag ñu ngi leen di gën a ñaax ngeen gën a abonné ci site bi ndax mboolem émission yi ñu def mu am solo intéressé leen ci wàllum diine dana tax ngeen mën ko jariñoo émission bi nga xam ne moom la ñu tànnal ngir ñu di ko amale ci kër gi dañ koy tuddee émission jàngat yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo ci suñu wàllum dundin bu ko defee suñu waxtaanu tey dañ koy tënk ci wala boog liñ bëgg a waxtaane ak yéen dañ koy tënk ci ñeenti alaqa maanaam ñeenti relation yu am solo yoo xam ne dañoo nemmeeku ci société bi ne dafa doon relation yoo xam ne daal mi ngi bëgg a naax saay relation yi bi ci njëkk moom mooy relation bi dox diggante doom ak wayjur ndax ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll kilifteef gi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala jox wayjur mi ngi bëgg a naax saay li ko waral nag mooy yàquteeg jamono incha allahu taala danañ ci indi ay waxtaan yu yaatu ngir ñu mën cee sottante xalaat ñaareelu alaaka bi mooy alaaka bi dox diggante doom ak wayjur ate bu ñu jàngatee ci société bi day mel ne bari na doom yoo xam ne seeni wayjur dañ leen a sàggane la war ci ñoom defuñ ko ñi ngi xëy di nekk ci loo xamante ne du leen jariñ loolu nag luñ war a waxtaane la ngir wayjur yi gën a jëlaat seeni responsabilité ci seeni doom ndax lislaam moo leen ko sant kon ñaari alaaka yooyu danañ ci dikk alaaka bu ñetteel bi nag moom mooy dëkkaale maanaam nit ñi nga xam ne ñoom la feggul ay kër am na àq yoo xam ne amel na leen ko boobu tamit buñ jàngatee day mel ne tey ci sunu société dañ ko gannaawal lool ndax bëri waa ne dëkkandoo yoo xam ne ñi ngi jàmbat jëme ci ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal moom it dinañ ci ñëw ci yaatal indi ci ay leeral yan xàq moo war ci ki nga dëkkal ak yi nga xam ne daal danga ko war a wattandiku sa digganteem ak moom xalaaka bu ñeenteel bi te mooy bi nga xam ne incha allah ci li ñu mujjee mooy relation bi nga xam ne daa dox ci diggante ñaari way dencante soxna ak borom kër moom it bu ñu jàngatee day mel ne moom it bokk na ci liy jur ay problème léeg-léegi ndax yaakaar naa sëy yi niñ koy fase saa su ne noonu la tas gi bare waaye day mel ne bu fekkonte ne leen li ñuy déclaré ci sëy yi ñi ngi koy déclaré ci fase yi yaakaar naa dana ko ëpp fuuf kon nag waxtaan ci diggante yii nii nga xam ne lislaam dañu ko jàngal loolu war nañ ko xamaan bu baax a baax dañuy njëkkanteeg sunu temps rek ngir ñu ñëw ci bu njëkk bi mooy alaaka bi nga xam ne moo dox ci diggante doom ak wayjur muy alaaka boo xam ne bu ama am solo la ëpp naa sàggane waaye tey day mel ne bu ñu jàngatee wayjur ni nga ko waxee woon sànq baat ba mu amoon léegi amatu ko dafa mel ne daal dañ ko foqati ci moom ndax léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne wayjur ba mënatu faa dogal dara lu mu wax dañ koy teggi léeg-léeg sax ñu koy tuumal nan paa bi dafa naax ak daa naqari dara fekk ni yoote wax dëgg yàlla ñi nga ànd ak sagoom loolu nag li ñu ko yóbbu mooy yeneen i gëm-gëm yoo xam ne dañu ko imposer ci nekkat nit ku nekk daa am liberté ci boppam kenn wuute yilif kenn loolu nag du loo xamante ne moom la lislaam jàngale lislaam li mu jàngale mooy wayjur moo yara baat bi moom moo war a diri sa kër gi mooy wax li nga xam ne moo fi am ak li fi dul am kon kilifteef googu nag moom lañ bëgg a waxtaane ngir ñu bàyyi ci xel bu ñu delloo ci alquran suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu bind moo ñu joxoon ñu bàyyi xel suñuy wayjur ndax suñu borom dafa wax ni jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara
gannaaw ba loolu wéyee nag li ëppaat solo moom mooy rafetal jëme ci seeni ñaari wayjur wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a waaye wa bil walidayni ihsana kon ginnaaw ba jaamu yàlla wéyee li ëpp solo ci nit ki moom mooy mu rafetal jëme ci ñaari wayjuram kon dëgg de suñ borom moo nu ko bàyyiloo xel kon nag buñ demee ba ñeneen ay noonu lislaam yoo xam ne dañoo bëgg a imposer nañu kat lii doonul li nga xam ne mooy li war a am kon dañu xam ne ñee dañoo bëgg a contre islam waaye bu ñu delloowaatee ci alquran suñ borom tontu na leen kon ginnaaw jaamu yàlla li fi sës mooy fonk sa ñaari wayjur ku yàlla bind am nga ñaari wayjur ba mu des ñi nga xam ne soob nañ yàlla ndax bu ñu xoolee tey suñ borom bi mu sàkkee mbindeef yi am na ci mbindeef moo xam ne amul ndey amul baay kooku mooy suñ maam Adama alayhi salaam amul ndey amul baay am na ci mbindeef yi koo xam ne baay rek la am waaye amul yaay kooku mooy suñu maam Hawa ci suñ maam Adama la ko suñ borom bind ci faaru càmmoñ gi kon manees na ko askanale moom mooy wayjuram wu góor mais wayjuru jigéen moom amul kenn koo xam ne benn jigéen boo xam ne dañ naan moo ëmboon suñu maam Hawa amul. am na ci nit ñi koo xam ne yaay rek la am waaye amul baay kooku moom mooy yonent yàlla Isa yaay rek la am waaye amul baay ku dul ñii nag suñ borom sàkkal na la nga am ñaari wayjur am nga ndey am nga baay lii nag liñ ci mën a jàngate mooy suñ borom daf ñu bëgg a xamal nañu moom telewul dara wa huwa ala kulli shay'in qadir telewul dara ndax tey bu fekkonte ne yàlla daf ñoo bind ku nekk mu jaarale ci ñaari wayjur ñi nga xam ne dañuy défendre suñu borom mën nañu wax ne kat yàlla lii la man waaye mënul lii waaye ngir yàlla bëgg a fàtt buntu yooyu tax ci maanaam xeeti façon yëpp moo sàkk ci doomu aadama kon loolu lañ ci war a mën a jàngate suñ borom tànnal gi mu tànnal nit ku nekk mu am ñaari wayjur loolu dees na ci jàngate ne suñ borom dafa bëgg ñu am société boo xam ne dafay organiser wu ndax bu fekkonte ne ni ñu ñëwee ci àdduna yàlla daf lay defar ba nga mat mu cëppel la wàccee la kon day mel ne société bi day am li ñuy tuddee alfawda maanaam ak pëccëxoo waaye tey xéewal la nga xëy mën a wax ne kat kii mooy sama baay kii mooy sama yaay loolu teraanga la yoo xam ne yàlla moo ñu ko defal kon képp koo xam ne yàlla jox na la ñaari wayjur war nga jéem a rafetal jëme ci ñoom wa bil walidayni ihsana loolu xam nga dañuy wax ne suñ borom da ko nakiraal ihsana kon mooy lépp loo xamante ne lu rafet la rek na nga ko jëmale ci sa wayjur contraire ba mooy ab safaan bul ko jëme ci moom kon loolu lu mat a bàyyi xel la nga demaat ci alxuraan ci beneen barab suñ borom dafa tër ab luwaa kon xam ne suñ borom moom mooy xaakim bi nga xam ne daal moom mooy atikat bu mag bi moom moo bind ab luwaa ne gannaaw bi ngeen ma jaamoo li fi sës mooy ngeen rafetal jëm seen wayjur wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana kon loolu day mel ne luwaa la boo xam ne suñ borom moo ko teg te kenn suñu ko xëtt ku ko xëtt nag bu ëllëgee boo dee suñu borom danga ko layoog moom kon loolu mat naa bàyyi xel. Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafay wax ne suñ borom ci biir alquran dafa wàcce ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am lum ko lënkaleel te benn du doy ci yooyu lu dul ne danga koo booleeg bañ ko lëkkaleel yooyu ba ci njëkk moom mooy fi suñ borom di waxee naan atii'u llaha wa atii'u rasul atii'u llaha wa atii'u rasul topp leen yàlla topp ndawam lii di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu kenn mën leen a xàjjale tey munoo wax ne yàlla rek lay topp yonent bi moo ko topp kon ñi nga xam ne ñoom lañuy tudde ay maanaam ay alquraan yu na nga xam ne ñoom alquraan dong ma leen intéressé ama sunna moom seen yoon nekku ci ñooñu de seen xel mu gàtt ak seen xam-xam bu suufee moo waral ñu am gëm-gëm yooyu waaye bu ñu amoon xel danañ xam ne kat ni ñu war a référence ci alquraan noonu lañu war a référence ci sunna kon atii'u llaaha wa atii'u rasul damay topp yonent bi rek du ma topp yàlla du baax ndax suñ borom nee na man yutii'i rasula faqad ataa Allah ñaareel ba mooy suñ borom ci alxuraan dafay wax ne wa aqimu salaata wa aatu zakata ñaar yooyu toujours da ngay gis suñ borom la leen lënkale taxawal leen julli joxe asaka ñoom ñaar kenn mënu leen a xàjjale moo tax Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bi mu toogee ci xilaafa gi ci jamono yonent bi ña daan joxe asaka lànk ne duñ ko joxe mu jàmmaar la ñoom ngir lan ñu joxe asaka comme nañ ko daan joxe ci jamono yonent bi ndax kat julli ak asaka kenn mënu leen a xàjjale ndax ay ponk la yoo xam ne ci diina ji lañ bokk kon mënoo wax ne damay julli waaye duma joxe asaka wala damay joxe asaka te duma julli ñaar yëpp toujours bu alxuraan di tudd da ngay gis mu lëkkale leen bu ñetteel bi boobu mooy bi nga xam ne moo ñu yitteel
moom mooy fi suñ borom di wax ci alquran naan anishkur li wali walidayk suñ borom nee na nang ma sant waaye tamit bul ca yam na nga santaale sa ñaari wayjur gis nga kon suñ borom daa bàyyi xel wàccuwaay bi wayjur am ndax suñ borom mënoon naa xëcc rek jëme ci ko dem ne sant leen ma man yàlla yam ci waaye mu ne sant leen ma waaye na ngeen sant seeni wayjur ñaar yi nag dañ leen a lënkale ba sant yàlla dong du doy kon ni ngay sant yàlla noonu ngay sant sa ñaari wayjur kon Ibnu Abbas moo indi loolu ci jàngatam ci alquran bokk na ci importance bi nga xam ne wayjur am na ko bokk na ci li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bunt yi nga xam ne nit ki dana ci jaare am aljana bokk na ci yi nga xam ne moo ci gën a garanti muy wayjur kon yow mi nga xam ne bëgg nga aljana ëllëg mu yomb la fexeel ba na nga fonk say wayjur ndax fonk leen dana tax suñ borom rus la ci ñoom ba tàmbal la aljana niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari wayjur kon buñ demee ba ñuy lëkkale maanaam ñuy boole ngërëmal yàlla ngërëm ak wayjur loolu kon màgg na kon day mel ne sa wayjur bu la gërëmee rek yàlla daf lay daal di gërëm kon loolu lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel waaye tamit wa suxtullaahi fi suxtil waalidayni bu fekkente ne sa ñaari wayjur dañ laa jéppi mere la yàlla daf lay jéppi daf lay mere kon ndeke de wayjur am na wàccuwaay bu rëy boo xam ne war nañ ko bàyyi xel ki nga xam ne dafa sàggane rafetal jëme ci ñaari wayjur yonent bi wax ne kat kooku am na mbugal mu koy xaar ëllëg waaye mbugal moom ci àdduna lay commencé yonent bi nee na am na ñaar ñoo xam ne seen mbugal ci àdduna la koy suñ borom commencé bu ëllëgee nag mu gën a tarati ka ci njëkk mooy koo xam ne daa bew ku ñaareel ki mooy koo xam ne dafa dënge ñaari wayjuram kon ñooñu seen mbugal fii ci àdduna lay tàmbalee ëllëg nag mu gën a tarati niki noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ñeent ñoo xamee ne xàqala ci suñ borom mu bañ leen a tàbbal aljana waaye mu bañ leen a mosal ca xéewali aljana ya ñeent ñooñu ka ci njëkk mu ne mudminu xamrin mooy koo xam ne dafa sax ci di naan sàngara kooku yàlla du ko dugal aljana waaye du ko mosal ci xéewal ya ñaareel ki mooy akilu riba koo xam ne dafay lekk riba kooku ëllëg suñ borom du ko dugal aljana waaye du ko mosal ci xéewal ku ñetteel ki mooy akilu mali yatim koo xam ne dafay lekk alali jirim yi kooku de bu ëllëgee suñu borom du ko dugal aljana waaye du ko masal ca xéewal ku ñeenteel ki nag mooy ki nga xam ne moo ñu tax a jug mooy ki nga xam ne dafay dënge ñaari wayjuram kooku ëllëg li ko suñu borom dina toom mooy du ko dugal aljana te du mos ca xéewal yi te aljana moom xeetu teraanga bu nekk am na fa kon yow mi nga xam ne bëgg nga ëllëg yàlla dugal la aljana mosal la ci xéewal yi fexeel ba bul di dënge sa ñaari wayjur na nga rafetal jëme ci ñoom sa kem kàttan waaye ñu bàyyi xel ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ëllëg nekat dangaa war a doon boroomu njaboot na nga rafetal jëme ci sa ñaari wayjur ndax loo leble ci sa wayjur ëllëg yàlla dana la jox doom yoo xam ne dana la ko fay moo tax yonent bi waxoon ne barru abaakum tabarrakum abnaakum na ngeen baax ci seeni wayjur ndax mooy tax bu ëllëgee seeni doom baax ci yéen bëri waa ne wayjur woo xam ne dafay jàmbat njaboot gu ko lakkal njaboot gu ko sonal waaye bu ñu toppee jeexit ja moom moo ko fàggu moom moo daan buntu xatal ay wayjuram di leen mettital ak a ñaawal jëme ci ñoom moo waral tey yàlla na toog ay doom yoo xam ne dañ koy fay ay borom ndax yonent bi waxoon ne kamaatu diinu tu daano loo leble rek moom lañ lay fay kon xam naa dañuy tënk foofu jotaay bi bu ñëwaatee beneen yoon incha allahu taala danañ gën a xuus ci laaya ji ñu doon jàng mooy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana suñ borom indiwaat na ci ay yeneeni xeeti laabir yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci suñu digganteeg suñuy wajur kon xam naa dañuy taxawlu foofu di leen gën a bàyyiloo waat xel ci site bi ngeen gën koo bàyyi xel di abonné waaye di partager vidéo yi ndax loolu bokk na ci li nga xam ne dañuy dimbale fu ñu bëgg mën a àgg rek ñu mën faa àgg waaye yéen ñi nga xamante ne way defal yàlla ngeen ñi ngi leen woo bu baax ngeen gën a bàyyi xel site bi lépp lu ci waaye mën a def rek ngir jàppale ko moo xam ci ay wàllu matériel wala lu mën di doon rek dana tax liggéey bi gën a ñoŋ waaye gën a jëm kanam kon ñu ngi ciy soñ ñëpp rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné tey bàyyi xel vidéo yi ak foo leen mën a nekk rek ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen jàppale ñu bu baax ngir ñu am ay moyens yu mucc ayib yoo xam ne liggéey bi dana gën a tawfiixi waaye dana gën a jëm ci kanam ñu ngi taxawal foofu di ñaan suñu borom nangul ñu lépp luñ fi wax te mu yombalal ñu mën koo jëfe lépp loo xam ne ab safaan la mu solal ñu ko ba duñ dox jëm ci suñu tànk wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin